asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ngeen dal jàmm sur sport 221. kuy gan ci page bi li ngeen ñaar mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte ba lu ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like, c'est très important. laata ñëw ci 11 probable bi dañ leen di baax li gën a fës ci këru xibaar yi sa samedi 6 janvier dañ koy tàmbali li nga xam ne mooy Ligue 2 bi doon nañ amal seen 11e journée ci noonu kat Walidane mooy daan Demba Diop 1-0 Seneps doxantu ci kaw Duc 4-0 et que NGB dafa nërmeelu ca dëkkam Kajoor Kër Madior autant pour moi moo ko daan 1-0 kon ci classement ba kon Seneps toujours mooy leader avec 22 points fekkee nag li nga xam ne mooy Ligue 1 bi ñoom dinañ jongante seen 11e journée dinañ ko tàmbali sa dimanche Tëngéej mooy dalal AS Pikine foofee ci stade Ngalandou Diouf li aaju ci li nga mooy kan bi équipe bi ñu ngi ci wàccaay ci noonu pays hôte bi mooy Côte d'Ivoire moom moo étrier Sierra Leone 5-1 et que Maliens yi aussi ñu doxantu ci kaw Guinée Bissau 6-2 ñu utali foofee ca Qatar ancien portier d'AS Pikine bi nga xam ne mooy Landing Badji jàpp leen bu baax ñoom kat ñooy remporté li nga xam ne mooy Coupe des Étoiles foofee ca Qatar ñu daan club bu Abdou Lahad Diallo bi nga xam ne teeweewu ko ndax actuellement ci regroupement bi muy Al Arabi dañoo témboo nag match bu bëri bi 4 bi partout et que ñu dem ci tëg dóor yi club bu Landing Badji champion d'Afrique U20 bi ñu gàddu ndam li 3-1 pour rappel moom lañ titularisé woon. Amitié FC bi nga xam ne jàpp leen Demba Ba moom moo ko jënd ci noonu nag voilà ñi ngi amal liggéey bu mucc ayib kon ñóbbu nañ kat ñaar ci seen ndaw bu ko defee ñu amal ay test foofee ci Sporting de Portugal jàpp leen muy Abdou Gassama ak kuñ naan Alpha Diallo kon ñu souhaité leen bonne chance. suñ génnee doon amal tàggatoo xam ngeen ne ñenn ñi dañoo amee gaañu ci noonu Aliou Cissé kat dafa woolu yenn ci ndaw foofee ci Teungueth FC bu ko defee kat voilà ñu mën a mottali ek ci ñooñee mën nañu lim ko ci man ni le meilleur buteur ci ligue bi muy Mbaye Jacques Ndiaye ak le défenseur Baye Assane Ciss ak le portier bi nga xam ne mooy Marc Diouf. Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi foofee ca Côte d'Ivoire ñoom nag voilà ils ont sonné la mobilisation bu ko defee kat ñu gën a ñaax suñ gaynde yi ñu wane fulla ak fayda gàddu raay bi en attendant yenn ci supporter voilà dina rejoindre kon ñoom kat ñi ngi def ambiance et que jàpp leen kat fësal nañ numéro yi nga xam ne suñ gaynde yi moom lañ war a takk ci kan boobee kon kii mooy Seny Timothée Dieng mooy takk numéro 1 bi mën na ci lim ko ci Mané Coulibaly du changer numéro 3 Abdou Lahad Diallo wala boog Abdoulaye Seck numéro 4 et que numéro 10 bi Sadio Mané et que numéro 9 bi Boulaye Dia et que mën na ci lim kenn mooy Edouard Mendy mooy takk numéro 16 bi ainsi de suite. bu fekkee suñu rock bi nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly notre capitaine jàpp leen boobu vraiment nag benn constance lay wane depuis ba mu fi nekkee moom comme ni nga ko fasilee mooy le patron de la défense sénégalaise ndax en 2017 duo moom moo Karamboj 2019 moom ak Salif Sané 2021 moom Abdou Lahad Diallo waaye 2023 bii nag dina am coppite ndax Moussa Niakhaté kat pour l'instant mooy le jour bi nga xam ne vraiment mi ngi wane boppam et que kii mooy Eric Garcia Saint-John bi ñoo amal contre Elche ci kii mooy li nga xam ne moom mooy coupe du roi autant pour moi moom dafa amee gaañu nag coacham bi nga xam ne mooy Michael lam fësal mooy que voilà dinañ amal ay analyse saytu yaramam xool ba xam vraiment nag ban app lay toog laata mu ñëwaat ci joŋante pour rappel Barça moom moo leen ko abal bu fekkee nag Real de Madrid ñoom ñooy mujj daan nag 3-1 et que nag ki nga xam ne mooy Xavi moom kat mi ngi demandé à ce que kat ñu signer benn milieu de terrain à l'absence de Gavi et que ci début ki nga xam ne moom mooy Victor Roque voilà nag mu ngi koy encouragé bu baax a baax ndax benn joueur bi nga xam ne xaatim na contrat bu yàgg lool ba tax na ñoom am nañ yaakaar que dina fa wane lu mucc ayib ndax ñoom am nañ yaakaar kat ci ndaw brésilien boobee ñu àdduwaat ci kan bi nga xam ne foofee ca Angleterre nag voilà 31 jours ñoo nar a dem hôtel ca Côte d'Ivoire club bi nga xam ne nag moo ëpp ci lim ci ay jours mooy Nottingham Forest ndax ñoom kat voilà 6 jours ci ñoom kat dinañ utili foofee ca Côte d'Ivoire mën na ci lim ko ci mën ni Sergio Aurier Ibrahima Sangaré Willy Boli ak ki nga xam ne mooy Moussa Niakhaté de même que Kouyaté et que jàpp leen bu baax Fulham aussi moom mooy ñaareelu club bu Premier League bi nga xam ne moo ëpp ay jours foofee ca CAN Côte d'Ivoire 2023 et que jàpp leen bu baax mën nañ ci lim ko ci mën ni Fodé Ballo-Touré Nigérian bi Alex Iwobi Calvin Bassey et que jàpp leen bu baax kat Tottenham ñoom kat ñaari ndaw ñoo leen di teewal muy Yves Bissouma ak Pape Matar Sarr ñi ngi fësal ci kayitu xibaar ki nga mooy Christophe Nkunku dafa amee waat gaañu entraînement la ko amee bu ñu soxandikoo ci Mauricio Pochettino kon dinañ amal yeneen jasnos ci xool ba xam ban ab lay toog et que Ahmad Diallo jàpp leen mu ne ki nga mooy Casemiro
Lisandro Martinez ñoom kat indi nañ ko dimbal bu baax a baax ba mu amee gaañu ndax ñoom daan nañ ko conseillé kon lim mën a wax mooy que ay leader dëgg lañ ci club bu Red Devils bi. The Telegraph moo fësal xibaar bi Arsenal seen yéene mooy ñu recruter kuñ naan Zorel Abto défenseur central bu 17 ans la nag ma ngay doxal foofee ca Ajax ak kii nga ne mooy Hannibal Mejbri xam ngeen ne Tunisie wóolu ko ndax am na jafe-jafe moom moo saako ñu bañ ko woon ndax voilà dafa bëgg a retrouver temps de jeu moom nag d'accord utali foofee ca Séville kon Manchester United voilà ñu ngi ci woon abalu ko ci club espagnol boobee bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano toujours ci Fabrizio Romano mu ne Séville nag mi ngi ci woon amal déggoo ak Chelsea bu ko def ñu abaleen attaquant ivoirien bi mooy David Datro Fofana Timo Werner léegi lépp yemb na utali na foofee ci Angleterre delluwaat na fa ndax kat club bu Pape Matar Sarr bi kat voilà ñoom lañ leen ko abal ak voilà option non obligatoire kon visite médicale bi voilà dina ko amal bu lépp yembee mu mën fa doxal ak Chelsea jàpp leen ñoom nag nii na dañoo am yéene garde kii mooy Conor Gallagher naam club yu bëri bëgg nañ ko waaye Mauricio Pochettino kat dafay compter ci doomu anglais boobee pour le reste de la saison. Valin Barco moom dafay quitter Boca Juniors bugul utili foofee ca Brighton kon accord boobu ñu ciy liggéey bu baax a baax benn ndaw argentin la 2004 dong de la juddu kon jàppale jënd quitté club argentin boobee utali ca Angleterre mën a doxal ci Brighton de Désiré. beneen ndaw argentin kon argentin xam ngeen ne ñoom dañuy génn ay pépites moom nag 2006 la juddu muy uyoo ci Gianluca Bresciani kon moom dina utali foofee ca Lisbonne ak club bi nga xam ne mooy Benfica voilà nag dina xaatim contrat bu lépp yembee sa dimanche comme nañ ko fësalee ci këyitu xibaar yi pour rappel moom Vélez la bawoo foofee ca Argentine Abdallah Sima nag voilà li ñu fësal nag actuellement nag moom moo gën a nekk en forme ci attaquant yi nga xam ne ci tanière bi ndaxte mu ëppale ay bii ko ci mane Boulaye Dia Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye wala boog Habib Diallo bu ñu soxandikoo ci Wiwi Sport nag ci à toute compétition confondue bu ñu boole ay biyam yëpp attaquant bu 22 ans bi ka dugal na 15 ak rawee na nag 3 bi kii nga xam ne mooy Sadio Mané bi am dugal na 12 avec Al Nassr. Nicolas Jackson 8 avec Chelsea Boulaye Dia 4 avec Salernitana Ismaïla Sarr même nombre de bi mooy 4 kenn mooy Iliman Ndiaye un seul but de même que Habib Diallo. et que ci noonee ci première kanam bi am dina ko doxal foofee ca Côte d'Ivoire Aliou Cissé voilà nag ban poste la ko war a utiliser ndax actuellement foofee ci Glasgow Rangers Abdallah Sima nag mi ngi évolué ci système bi ñaan 4-2-3-1 wala parfois 4-3-3 bi nga xam ne schéma bu habituel la bu El Tactico comme ni ko Wiwi Sport fësalee. l'excellent consultant bi nga xam ne mooy docteur Mohamed Gandour moom mi nga xam ne ma nga foofee ca RTS moom nag li mu yëkkat ci kàddu mu ne nag. naam mi ngi doxal ci benn championnat bi nga xam ne voilà ne plus côté en Europe waaye lu ci mënti am benn profil la bi nga xam ne mën nañu apporter lu mucc ayib ci tanière bi et que pourquoi pas sax mu mettre la pression sur les autres mooy yeneen attaquants yi bu ko defee kat mu indi wàllum concurrence mu ne nag benn attaquant la bi nga xam ne vraiment nag wóoroon nañ ko seen di équipe nationale bu yàgg waaye voilà Aliou Cissé daaw ko daan wóolu waaye jàpp leen bu baax. kontaan na lool ci wóolu bi nga xam ne wóolu nañ ko et que kenn mooy Boulaye Dia xam ngeen ne moom la Aliou Cissé gën a am yaakaar voilà di ko teg ca kaw muy doxal ba actuellement dafa may gaañu ba tax na ki nga xam ne mooy Abdallah Sima ci ay kàddoom voilà jàpp leen Mohamed Gandour mu ne il a carte à jouer devant joueurs yu ci mel ni ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson bi nga xam ne vraiment manque de confiance foofee ci Chelsea et que jàpp leen aussi ak joueur bu ci mel ni Habib Diallo bi nga xam ne voilà foofee ci Arabie Saoudite amul temps de jeu et que sax benn bi dong de la dugal depuis ba mu fa signé. kon du samay kàddu moom mel mooy Mohamed Gandour mu ne Abdallah Sima mën na apporter plus de concurrence ci tanière bi waaye loolee pour mu entraîneur faw Aliou Cissé am confiance ci moom may ko temps de jeu comme ni mu ko yëkkatee ci ay kàddu Aliou Cissé nag système bi nga xam ne moom lay doxalee parfois attaquant yi di gis seen bopp ba tax na voilà ratio de but yi bëriwul lool et que jàpp leen nag moom mi nga xam ne mooy Abdallah Sima pourquoi pas mu titiller les autres et que sax moom ci ay kàddu mu ne sax dangaa war a may chance mu doxal contre Niger bi nga xam ne war nañu amal match xaritoo ci altine bi ek ci match boobee la ñuy desandi ñu wax 11 probable bi nga xam ne moom la yàgg El Tactico dina ko teg ek jàppale nag voilà attendons pas grand chose kat maanaam ay wàllum coppite ndax kat mooy dernière ligne droite bi laata ñu utali foofee ci Côte d'Ivoire voilà nag ci noonu comme ni ñu ko daan defee il va nous mettre benn équipe bi nga xam ne voilà nag dinañ jox benn aperçu laata ñu utali. foofee ci Côte d'Ivoire voilà may confiance li nga xam ne mooy supporters yi ci noonee kon ci kaay on va proposer un certain Edouard Mendy bi nga xam ne mi ngi wane boppam foofee ci Al Ahly bi nga xam ne sax moom lañ tabboon meilleur gardien ci mois de décembre bi ci Saudi Pro League bi
et que charnière défensive du changé d'autres Moussa Niakhaté accompagné de Kalidou Koulibaly comme latéral gauche Ismaïla Jacob de Monaco à droite voilà entre Formose Mendy ou Krépin Diatta kan la ci war a teg ndax bu fekkee Krépin Diatta on va évoluer en système à 3 défenseurs comme que am nañ benn latéral de métier muy Formose on va le mettre ndax on sait jamais on va dans une compétition et que avec l'absence de Sabaly vraiment nag foofu mu rassurer ñu laata ñuy dugal ci joŋante yooyu kon Formose Mendy occupera bien ce poste à mon avis et que nag ci li nga xam ne moom mooy milieu bi c'était Pape Gueye bi mi ngi wane boppam comme ni ngeen fasee ci vidéo yi vraiment en forme naam taas tegoon na kay daan waaye voilà Aliou Cissé am na toujours wóolute ci moom en compagnie d'un certain Lamine Camara voilà nag il doit prouver laata ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy kan bi comme ni mu ko defee woon contre Soudan du Sud et que comme meneur de jeu on va mettre un certain Iliman Ndiaye Sadio Mané à gauche son poste préféré ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr à droite et que ci kaw un certain Abdallah Sima bi nga xam ne dafa war a prouver voilà wane kat état de forme bi nga xam mi ngi koy wane vraiment nag en Europe loolee war a prouver ci tanière bi gars yi mën ngeen proposer aussi seen 11 probable ci commentaire yi ñuy joxante dig daje ci yeneen xibaar sur le sport 221.